salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey ñu indiloon suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ni dañuy am jafe-jafe ci seen wàllu règle maanaam deret ji bañ a taxaw ginnaaw bis yi ñu war a di seen règle mat loolu nag ñu leen di wax ni liggéey dina koy waral àndandoo ak mbiram rab dina koy waral. waaye méthode contraceptive yi nga xamante ni dañ koy utiliser dina koy waral te ñu koy dugal ci wàllu ci yaram kon képp koo xamante ni loolu sa jafe-jafe la te daawu la dal maanaam nekkul loo xamante ni mas na la dal wala maanaam boo ko seetloo ci sa yaram rek jaaxle ci mën nga jëfandikoo lii ñu leen di jox nii lu am solo la te saa bu ko nit ki jëfandikoo ci kàttanu yàlla dina ci am résultat li ngay def mooy da ngay bindulu boo fekkee ni mënoo bind da ngay bindulu ayatul kursi mais yaa ngi koy bind ci limu juróom-ñaar moom nga koy bind 7 fois nga koy bind boo ko bindee saafara lay doon boo ko defee saafara dina am reen bu muy ànd reen bi moom ngeen di seen noonu ci kaw reen bi ñu ngi koy wax reenu tëmb la reenu tëmb waaye nag reenu tëmb nag ñu xam ni reenu tëmb neexul maanaam dafa nekk reen bu xaw a wex waaye nit ki bu ko defaree diiru ñetti fan bu ko commencé naan rek deretam jooju dina ci am résultat bu dee même bu doon ay wàllu rab ak yu demee noonu moo ko kii ayatul kursi bi dina def maanaam mbir moomu dina saafarawu ayatul kursi nag newul nii ba mu jeex nii dañ ko jam rek wax ilaa aliyu azim kon ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwa hayyu qayyum la taxsu sinnatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man zal lazi yasfahu indahu ila bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min hilmi ila bi ma shaa wasi'a kursiyu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyu azim loolu mooy ayatul kursi loolu la ñuy bind juróom-ñaar boo ko bindee juróom-ñaari yoon def ko saafara boole kook reen bi moom mooy reenu tëmb ñiy jaay garab dañ koy jaay waaye ñu ngi leen di conseiller nag heure boo leen di jënd garab day leen dem ci jaaykatu garab boo xamante ni mag la maanaam du xale nekk na ko xam ne am na expérience ci wàllu garab ndax kooku mag mi li muy ànd ak ci ragal yàlla ak xam garab mën na ci bañ a fekk xale bi mën na jël rek lenn lu nuroog loolu jox la fekk ñàkk xàmmel fekk léeg-léeg tayef kon yooyu yëpp dee leen ko bàyyi xel kon li ñu leen indiloon mooy loolu yàlla na ci yàlla def barke képp koo xamante ni loolu sa jafe-jafe la daal ñu ngi lay ñaan nga bàyyi xel vidéo bi te wasaare ko ak seen jigéen ñi heure bu leen dalee ñu mën koo jëfandikoo salaamaaleykum wa rahmatullah